compte bu bees da ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte mais moo siif waxal mama doomu géwal laa waxal man ku sañ laay leen naa géwal waxal tissu damay décortiquer tissu bi nga xamante ne moom la tissu as man moom damaa part personnel man bu may xewle waat ci kàttanu yàlla mbaaxam incha allahu rabbi man dinaa ko wàcc man lii ma gis ci xale yi man lii ma gis man dama koy natt sama bopp rek parce que man balaa maa lijjanti dara man pièce bi may sol man bu amul valeur man dama bëgg tissu bu am valeur sañ nga de da ngaa xeeb sañ waaye sañ nga de waaye yow man mii yow man ma xam li ma sol da ngaa xeeb sañ waaye ci biir bu rafet laa sol ci biir bu ma sol doy foo takkaay accessoire mais sa moroomu nawle bu sañsee da nga koy nangu tuuti asu da nga sañse musuma gis loolu sa tissu ku la jaay tissu boobu jaay na la lu baax siin fii la ko jëlee Dubaay jaay na la tissu bu baax moo ma ko wax xanaa xamoo lu ñuy réeree mooy xale yi dañoo bëgg ray baa xam ne tissu bu la gën a cher moo la gën a simple sa tissu amul tubaab la laa ilaaha illallah musuma gis loolu tubaab la nga def rek wàccee nii rek daal di takk benn jaaru rek takk sa indien yi mën na ma ray musuma gis loolu samay indien dama koo denc ba am 10 ma ne kaat la ma yàlla may kaat tout as ba mu ñëwee ray toog xam mu dem daa dem toog ci tubaab yi beru xaw ma amul tubaab amul ñu ñëpp am na ray am na la may ray amoon na ray gisoo ko kii est-ce que wér na amoon na ray moo tax daa demoon toog si côté nanka la dem toog si côté lii da nga koy braaya yaa ngi dégg Xaadim Seen tamit rëqal sama waa ji rëqal loo xam ne Maamu Ndaw su ma la gisatee beneen tailleur bu la ñawal bu dul Xaadim Seen Maamu Ndaw bu ma la gisee beneen tailleur ñawal bu dul Xaadim Seen waxal si ba moo ma ñawal non Xaadim Seen sa bijoutier dafa toog mama xanaa neexuma la dama may ma ñëw waxaloo ma sañ nga de waaw dama may ma étape par étape rek laay def tey waxoo yaa ngi tut as yaa ngi si keneen wax non parce que xamul tax ma wax tuuti as tuuti as li mu sol moo ma neex li mu sol moo ma neex c'est mon goût tut as moo wax daal de ma fee laa ko dëndee Dubaay tëdd moo la ko wax may na ma 30 000 moo ma neex waxuma la ko mama tut as may na ma 30 waxuma la ko na koy li nga jëlee ci xew mi yëpp gis naa 30 000 déglu ma rek lañ moom as moo ma may na koy même ma développé ak keneen ki na koy même ma wax yaa ngi jibi Banjul neel ma waa Gàmbi ñu boole loolu kala daa ko damaa war a ñëw nga def ko mu jógee ba Banjul boo dëgg yàlla laaj ko bagaat bi ma andi de waaw yow Banjul sori na de waaye dama ko jëlal ndax mu waaye danga baax yow de ça va ko soxla woon numéro boobu moo ngi woon fi ma woon ñëw. waay mën naa xool lii process boobu mën naa xool lii wan ko numéro boobu moo ngi woon sama dara. amataay bu baax papa amataay bu baax waaye musuma gis loolu waaye tut as moom dafa tubaabe benn kilo. tut as ya waroo woon jaay da nga war a dem si dëkk américain yi ngay bind di 600 wala nga defoon xoolal ZP xale moom ñëpp a sañse mais tout à lim sol moo ma neex tut as waroo woon jaay da nga war a dem si xale yëpp a sañse xale yëpp a da nga war a nekk autoritaire si tut as autoritaire nga waroon nekk si dëkk américain yi waroo woon jaay soxor booy boo wax ko tout tut as dafa tubaabe tut as dafa sañse moo tax ray dem tag ñoom dafa dem tegu ci baas ba daa dem tubaabe xanaa kon yow dendu la ak yow ray laa solo kon dendu la ak yow dendu de nga mel ni soda mama bu ndaw wala bu mag ba pare tutu asu jëkkër ji ñëw jël si ko tutu asu dafa tubaabe tutu asu 30 000 la ma may 30 000 la ma tutu asu may ndate may ma xaalis bébé Binta may ma xaalis man daal ko waaye dama ne waaye ko ma toog xool
xool la rek nga may ma xaalis. yaa mën a dund yaa nu ma ne. allahu akbar bu paree yow Nogaye sa foofu damaa jaaxal. ah maman. xaaral wax ci loolu maman yow ak Fanta bu ba ngeen di xuloo ak ba ngeen di ànd ma nga fekk Pikine da ngeen di xaritoo ma nga fekk Pikine doon xuloo ma dugg si xuloo bi suba ngeen juboo sa xol dara nekk si Fanta bi xolam dara nekk si ngeen ma dugg si xuloo bi. waaye ci oto bi xuloo da la yéen ñaar ngeen ànd yow ci oto bi bi ñuy ñëw da nga ne ma ko fekkee du ma ko faale. maman Fanta bu dafa ñëw nuyu ma ne ko waaw mais natt bu wóor bi maman xale maman yow sa xol dafa rafet yow mënoo xuloo yow. kii ba ngeen ànd ma fekk Pikine da ngeen ànd Pikine la ma fekk maman da ngeen di xuloo ma nga fekk Sine fekk na ma fii nag moom mu ko fekk Parcelles ba ngeen di juboo dama fi fekk noonu rek laa mën a def. Fanta moom nuyu na ma fay naa ko neewal may na ma xaalis may na ma 10 000 francs ma ne ko taaliba sëñ Ba mais natt bu wóor bi ma koy garaam naa la may ma xaalis. maman xam nga maman xuloo jàmbur kenn ci waru ci wàllu bañ ñaari xale bu ñu xuloo naa la may ma xaalis. maman xam nga maman xuloo jàmbur kenn ci waru ci wàllu bañ ñaari xale bu ñu xuloo benn moo tax Mbaye Ndiaye ma ne ko nga ne xame woo maman Birguel nga ne yow xam maman Birguel Ndiaye ma sire mu ne ma Nogaye Kara duul ma ne ko nga ne xame woo maman Birguel a ngi ni sama xarit la. xuloo jàmbur maman du si dugg yaa Fanta ba da ngeen bëggan mënoo leen bàyyante maam Ndiaye ma tax ma xam leen da ngeen di ànd mu ma fekk Pikine ba ngeen di juboo du ma fekke ndax juboo ngeen su ma si xuloo woon moo tax Ndiaye Missiré ma ne ko nga ne xame woo maman Birguel Ndiaye Missiré xame woo maman Ndiaye Missiré mu ne xame naa ko ma ne ko xame ko ma ne ko tax nga ne xame woo maman Birguel Moodu la dama si dugg Moodu su ma am gàcce ay xarit ngeen yéen ñaar xale yi naan Nogaye Kara de foofu ma de ñii ñaar ay xarit lañ ba ñuy ànd fekkew ma maam Ndiaye tax ma xam ko moo tax ma xam kii moo tax ma xam Fanta moo tax ma xam Ndiaye Missiré su ma su duggee xuloole maman Birguel xol bi daanaka suba damay rus maman Birguel mun na xuloo yow xët su jeexee jeex na waaye Fanta bàyyil waaye Fanta maman Birguel sa xarit la yàgg ngeen a ànd bokk groupe nit bu la ñaanee adduna ñaan la nga nekk taaliba Serigne Babacar kii nekk taaliba Serigne Saliou ay xarit yu yàgg ngeen ñu mën a ànd mënuñu tàggali ko xanaa boo xool sax maman Birguel xooloo ma nga xool Mame Ndiaye Savon nga xool Mame Ndiaye Savon wala boo xoolul Mame Ndiaye Savon nga xool si Ibrahima Fall mi ku ne da ngay am ko xoole waxante ngeen jeex na la paase sa xarit la sa doomu ndey la man dama mos a dugg xula boobu man Nogaye Kara dama bàyyi wàllu beje dama doon wàllu beje benn Mame Ndiaye Savon xulo Olita déglu leen ma techniquement de Olita di ko saaga dëgg ñu dem ma koy saaga ndey di xas Olita di ko saaga ñu dem si ba police ngeen war a xam ne su xolu nit ñi ñu mënta ànd mënuñu bàyyante ñu mënta ànd jiin bi 10 000 laa ko jëndee bàyyi naa jiini teg len yi nekk sa di jaay jiini 10 000 laa ko jëndee sama jiini 10 000 laa ko jëndee ñu mën a ànd mënuñu bàyyante te Mame Ndiaye Savon ku mu xuloo ma xuloo ak yow temps yooyu ma nekk place sax ku ko xeelu sax ma xeelu la naka te yow ki tax ngay xuloo moom mun na xuloo yow le xëy juboo waa ndax kooku noonu doo ngay rus ma xool lool ba lool xam ne man lii may def yëfu seytaane la ma rëkk la waa te xam ne mosuma mel no ma rëkk la waa moom sama bopp may saaga Olita yaayam daa gaañu ma koy saaga di saaga Olita ma maman Birguel di laaj di ko saaga nay Olita ne patu tontu wuñu xëy rek Mame Ndiaye Savon daan ne yëgal naa Nogaye Kara ak Olita loolu doo rus
loolu doo am gàcce loolu wangu naa wala wangu ma ma ne ko am naa taataay wala Zobal de léegi am naa taadi wala aw ma Zobal dafa soxla xot taa Zobal de xool ma ni ma toogee ni Njof yoo ma ko def Njof yoo ma xuloo ba takk day ñu xëy ma xëy gis Mame Ndiaye naan Olita yëgal naa ko ma ne xoolal li xoolal ki ma te Olita musuma def dara te Olita kër gi ma yoroo ak seen kër ñoo takkaloo su may ñëw damay sax yoot su Olita ne na xurus am gàcce may yoot léegi su ma duggoon su xuloo yow ma déggee ak kii di fante bu duma rus fante bu jotewuñu dara fante bu ñaata yoon la ma laayi fal su ma demee bay wax la Ada Sono woo ma ne ma koy kara xool ma si Ada Sono sama xel dama ko bëgg Ada Sono sama waaye dafa ma bëgg yéene ma Ada Sono ak fante bu ñoo bokk du ma rus ñaata yoon la ma laay fa su ma bëggee dem ba camp sama ndax fante bu ëpp ma ay vie waaye dama xool Mame Ndiaye sa bopp xool Ada Sono xool Ndiaye ma siré ma bàyyi metti woon na ma bàyyi waaye maman Virgé ak fan bu ñuy ànd est-ce que fekk na ma est-ce que bu ma xamoon naa leen Mame Ndiaye sa bopp tax ma xam leen Mame Ndiaye sa bopp moo tax ma jàpp leen bëgg leen bu ñuy ànd mu ma fekk Pikine laa yor ma feree laa nekk Pikine fa laa yaroo fa laa defee sama lépp fa laa yor ma feree laa nekk Pikine fa laa yaroo fa laa defee sama lépp fa laa amee sama taaw léegi man ma dugg su xuloo jàmbur ma waxal avant may dem si fante boobu maman Virgé laa toog a wax ay bar te moom laa ànd ma ñëw si xew bu may nit moom laa àndalaatoo fante boo ñëw nuyu ma ñëw toog wax ko fa moom rek na ko fante boobu waxal ko taal ba Serigne Babacar Sy waxal ko lu baax loolu laa sekk ak moom waxal ko na ko yow doomu day maman Virgé nga maman Virgé sa xarit la loolu laa moom du ma dugg si xuloo jàmm saaga woon naa fi Olita saaga day lépp te yaayam daa gaañu ma pare damaa soxru boobu dafa xuloo ak Mame Ndiaye sax ma dugg si xuloo jàmbur yoonu kenn newu si moo si mënta wax lu baax noppi sa génn ndax fante bu musuma dugg palaasam ne ko fante bu maman nii ak nii gisee maman mii sama xarit war naa ko wax ak moom waaye bul daal nga xool maman Mame Ndiaye sa bopp wala nga xool see Ibra pare naa si bu ñu xëyee juba dañuy àndaat déggoo ma ne la xuloo cagal amul résultat sëriñ mënu ko faj chaque jour ma leen ne xuloo cagal amul résultat génn leen si xuloo jàmbur xuloo jàmbur bu si kenn dugg surtout ñun ñu suñu biir bu kenn dugg suñu xuloo ndax ñoo mën a xuloo léegi àndaat te bu ñu ànd doo leen ko fekke kon boo génn leen si xuloo waa TikTok bi da ngeen na pat soo leen mën a seetaan génn leen si ngeen naan te seen gémmiñ bu leen si dugg bu leen ko ñun ñëpp suñu xol yi dafa rafet ñaawul waaye naa man maa saaga Olita saaga ko ay ndey wax ko lu ne ndax Mame Ndiaye Savon te dama ko bëgg sama biir xol fante bu Mame Ndiaye tax ma xam ko maman Virgé Mame Ndiaye tax ma jàpp ko Mame Ndiaye tax ma bëgg ko dégg boobu baax nga wax de ñoom ñaar tax Mame Ndiaye tax ma xam leen ak Zobal de Zal Mbaye Ndiaye ma siré léegi man ma dugg si xoloo jàmm su ma yow ma wax si ay tamal su ma meree dof laay doon su ma waxee man waxut su ma meree dof laay doon damay wax ba wax lu ëpp léegi ma xëy suba ñu ne nii ma rus ma am gàcce damay rus am gàcce dama dugg si xoloo jàmm bàyyi naa ko barki Seydina Mouhamed parce que bu may xas si TikTok bi di ma laay fal di ma wax lu ne kenn du jël ràccal Nogay Kara jële ko xuloo man maa ko xuloo sama xuloo xeex ka sama xeex kenn du débat man rek maay débat allo jeex na tànk sama xuloo kenn du la ko xuloo maa ko xuloo bu may xas kenn du ma jëlal défendre kenn du ma ko jëlal moom dañuy taxaw di seetaan rek du xool waaye pour ñu jëlee na Nogay Kara la ñuy xam Nogay Kara la ñuy jàppale doo ko gis kenn léegi kenn ku am sa xuloo da nga ko xuloo sa xuloo lu ma duggati sa xuloo jàmm xuloo jàmm doo ci ma si duggati ñoom ñaa ay xarit lañ ay doomum la ñu mun a ànd mu yow kookal la
mu ne la xuloo man sama papa dafa ma doon wax man sama bu dëkk lu ma doon def sama saa bu sama mbokk xuloowee ma dem xeexali ko su may xeex kenn du ma àtte kenn du ma xeexle sama mbokk yi de ba di bàyyi ma xeex ba ne sikk kenn du ma àtte si laa bàyyee àtte xuloo sama biir nga xam ne xol bee rafet kii daa am xol xuloo kenn dama daa dem sax to ñoom ñaar maman Virgile di reetaan yaa ngi wax rek di reetaan yaa ngi wax rek wax nga ba ñàkk nii laa wax nga ba ñàkk yaa ngi wax rek duulin laay naana ndox duulin laay sël moom ah xuloo bi laay wax nii xale yi ni ma doon loolu jeex na du jeex xale yi li ma bindal lépp kenn bindalu la dara ah yow dañuy bind xale da koy gis te doo ma xaw nu ma la koy waxee ñëpp la ñuy bindal fii ku dul bindal daa am waaye ma ne sant bu yéen ñoo ay xarit ngeen loolu biti la fanaan waaye jeex na yéen ñaa dama bëgg ngeen gën a def nii te moom duurkat nga duulkat la bu leen ko def bàyyi naa ko yaa ngi fàttali olita ma saaga ko ndey moo tax may dem sama kër bàjjen damay yoot ba yaram waxat kii may bu ma wooti ci nga jox ma ko ma ne pat du yow xaaral ba ma wax ba wax léegi yow lan la commandé woon allo si la maa ngi ñëw man dama yaakaar man yow man rek nga jóg waaw moom mooy bu doore bi nii mu papier bi bu doore bi la ak bu noir lu ngay gis si téléphone yi dama sax sonn la bu doore bi tamam daal yan couleur léegi bu noir bi nga tànn nii baax na baaxul leerul mu ngi lay dégg nee ma doole 100 mu jox ma ba est-ce que loolu nee mu ngi lay dégg nii waxal ça va mu ngi lay dégg nogay leen joxe ndax man nga ne may Serigne Fallou nee na nga ne maman man ngay waxee man doo jox man dexee tax ba tey fu samay morom nekk Serigne Fallou nee na man du ma jaay ci man xoolal man aw ma compte maman may maman doo ma jaay tey aw ma compte aw ma wéef aw ma dara man yoruma wéef yoruma compte yoruma dara du ma sax bokk nat maman nga ne du ma joxe tey si laay fi gatoon naan du ma joxe jërëjëf waaye ñi nga xam ne dama leen di jox ñoom xam naa du ma joxe jërëjëf su ma dul joxe kon nit ñi duñ ma jox maman damay joxe moo tax man ñëpp ma ko bàkkee bul wax du may joxe waaye kii dafa ne maman Virgile yow laa. waaw yaay sama xarit bu ne maman Virgile aw ma droit ne la Virgile laa yore jaagoo si benn. waaw damay barki démb fii nga woyaan fii. su fekkoon am na amuma da ngaa xam ne fu ma ko dugal. aw ma xaalis. ah du ma bëgg lu neex yi dëgg ba aw ma ma koy fen nag aw ma su ma amoon dama koy jox aw ma ba ma xëyee am na ko moom dama koy kalaat dama bëgg a dem marché aw ma xam mais que 5000 francs ne ko am lii laa am ma des sama 10 000 ma dem jënd si benn buddi nit ñi dañ lay yaakaar barki Sëriñ Moodu Kara Mbàkke maman yow ma bëgg kees ñu dama laa xam aw ma xaalis no koy xam naa la de yow ma xam no koy yow doo yar la surprise 15 ba xanaa nga bari de xamu tax ma wala xamu ma defoon xam nga loolu ndax lan parce que ba ma doon sëy su ma ko nee kar dimbali ma lii day ñëw ba sama buntu ka wàcc jox ma xaas na ma doole sa dépasse ka dem léegi fekk ñu ngi léegi si téléphone nañ naa yaa ngi million te yoru da ngay sutur la lii la sama xarit la ma yor 10 000 francs ma jëndee ko eau bi nga sol yorotuma dërëm maa ngi xaar ni toog di xaar yàlla jow ko nii di xaar yàlla bu yàlla yowee ba yor dem di jënd téléphone live si mun a bégal nit ñi liggéey sama liggéey jaay sa téléphone bu leerul moo tax téléphone mi ngi toj ndax ay appel live waaye téléphone bi doo yor bagage cam te leerul ba pare nga si wax ka tamit téléphone bu leerul lii la Fallou Colobane moom moo tooñ moom laay xaar mun ma doxal kalaat doole 100 000 mu tëdd sa bu ko defee ma jox la bu gën a baax boobu lii la ma wax ma ne ko yow tooñ nga ma de te ñaan ñi woote si laa ko yaakaaroon war ma yaasin Zahra yaa ngi waddal lii waay ba laas nga sol say nga moom man na koy Kara xale bi teen place maman Virgile foofu la doon fekk man dama wax a wax ba sama gémmi ki sax day mujjee ABC allo
jàng ak a metti jàng. jàng dafa métti. bu ko fàtte nag. ni nga ko defal nii. waaw jàng dafa métti. bu demee ba toog bu demee ba am lu mu doon bu ko fàtte. du ko fàtte. du ko fàtte ndax yow am nga koo defaroon mu ne la place Mame Ndiaye sama laa la doon fekk dafa métti. ma ne jàng xam nga lu tax man ma teel a bàyyi jàng. nga yaa ngi ko bàyyi ñoom yow tamit. ku lay cagala am lu ñu daal. ku lay cagala nee na yéen ñaar jox na la. waaw Mame Ndiaye sama temps yi saf na de. waaw kon litre bi génn na. sama maam xam nga la doon jaay ay cuubam. fee Medina si mairie Fóot. sama maam man bu dee wóorale rek kon Medina 3500 cuub bu seer lañ ko daan jëndal su ma mënulee fay. sama maam daan dem dama daan téye si loxo yóbbu ma Medina jaay cuub bi su jaayee cuub bi ñëw fayal ma mën a jàng. bi ma demee dem ba xam ne sama maam léegi mag la mënatul loolu. ma arrêté dem jaay samay kaye marché lundi mooy bi nekk passé unité 3 fa laa jaayee woon sama kaye ya sama livre ya fa laa ko jaayee woon kaye téeméer kaye 1000 francs non livre 1000 francs ak ay 500 ba ma ko jaayee daal ba dajale ko matul lu bari. waaw loolu ma bàyyi jàng. daa am 41. bi ma bàyyee jàng may dem di répété ji. jàng daa métti yéen yor seen doom yi di ñuy jàng yàlla ngeen am loo leen ko yore ak loo leen ko fayalee mu jàng ndax nag jàng quoi ndax xamal lan la du pertement. Macky Sall ak Laye Wade seen yaay dafa bankoon am woon xaalis Macky Sall yaayam da doon jaay gerte caaf Laye Wade yaayam di jaay gerte xott maa toog dégg ko ñoom ñu koy wax. kii toog Jomaay yaay ji da doon jaay dugub la doon jaay ay séeréer lañ moo tax li ñu am ko ndax seen yaay daal sonn si àdduna. dàll boo jël 10 000 la dàll boo jël rek c'est à 10 000 francs dàll boo jël 10 000 la dàll boo jël 10 000 la méga promo tey la yam dàll boo jël rek 10 000 la. kon waxal jaay sa dàll ko. yéen ñi yor seen doom yi daal ñuy jàngi heure bu ñu xëyee yàlla ngeen am loo leen ko fayee ndax yor xale buy jàng rek daa métti day métti ci yaay métti ci papa ndax ñun ñii ñëpp jaar nañ ci xëy suba war a jàngi du ñu am lu ñu ndekkee foofu yëpp jaar nañ wala école jot sa morom yëpp fayoo ñu lay humilier ndax àdduna bi moo toll foofu soo fayul dañ lay won ne àdduna bi yëpp ni fayoo di la dàq ngay baagante sa yaay ne la toogal xaar ba ma yor wala sa papa ne la toogal xaar ba ma yor ndax doo yor benn classe para 5000 war koo dundee semaine da ngay gis ñoo xamante ne dañuy yor benn 5000 war koo dépensé semaine loolu am na ñu koy dund ba tey am na xale yoo xamante ne nii ñu ngi jàng man mës naa dem Ndar di seeti sama mag bi fu mu doon sëy ajara am benn xale boo xamante ne nii su timis jotee su commencé lëndëm yaa ngi may dégg su commencé lëndëm day dem toog ci potu lampe ba di jàng xale boobu xaw ma xale bi léegi moom war naa nekk mag sax. léegi xam nga leen fan lay liggéey otos daleen xale boobu ngay wax waxoon nañ ma kaa boobu. no yaa daa ko duul ci àddina musu barki Serigne Saliou yéen ni sax feebar la yéen ni kii li ma koy wax xoolal waaw Zahra doo jaay li ma ne ay ndox kii li ma koy wax li may wax de bu ma tee 5 ans Zahra li may wax xam nga ko mënoo bàyyi su ma sama mag laa seeti woon Ndar su ma waxee nga ne nekkul dëgg xale bi dama koo seetlu 5 jours laa def Ndar heure bu ma supposé balcon bi su timis jotee bay waaj a maasa rek xale bi day ñëw tëdd ci toog ci wetu kii bi yor kayam di bind xale boobu warutul ndax loolu 5 ans dong la mat non non ngay mën nga créer waaw kii ñëw ko xool nga def ba kii ñëw ko yaa ngi dégg léegi tamit jaay tey léegi
jàng dafa métti yéen ñii jàng yal na leen yàlla may ngeen gën a mën a jàng parce que jàng du pertement ndax bu ma xoolee ci ñii lu ñuy liir dañ naan liiral ma. ñii ñan yow ak maam Ndiaye. xale yi nekk ci réseaux sociaux yi yore seen làmmi mënuñu liir. jàpp leen di diin bi ma sol 10 000 laa ko jëndee. yaa ngi dégg diin bi 10 000. doo doyati de. yaa ngi dégg. bodi bi maa ko jëndee 5 000. 8 000. jàpp leen bodi bi ma diin bi ma sol 10 000 laa ko jëndee. daaw ma woon jënd diin 10 000. léegi dama koy jënd ko. yow doo joxe beneen téléphone mu sonné sa téléphone ba te loxo ba mu fay. yaa ngi dégg daal boo jël 10 000 la kon jàng lu ko waay jëndee jàpp ndoxoy bàyyi sama ndox yi ngay jolu waay yow. damay naan waay booy naan dangay jël kaas nga naan bàyyi sama ndox yi ngay jolu nag. jëlal ma sama téléphone bi. allo oui du bokk ndox. maman day laaj ko. kookal la. kan la fekk kii nga xam nga du bokk ndox. allo. waa. ça va waa. waa. Mbaye. kooku téléphone bi ma wax sax. ban moo gën a fort. ah borom suti waa sama bagage peut-être moo egseegul bu egsee rek dama lay woo pour ñu fu may waaj a. bi lu si nekk. waaw baax na waaw. yow di yàgg yaa ngi ñëw. keneen ku ma si ma wala lu mel. sëñ bi loo bëggoon. moo kii ñëw ànd. ah yaa kii yéen a. wax waaye ci soir dañoo ko ndaw la de bu yem. maman sa feret bi du ñëw. ah Nogay doo ma waxal ci Malick mi. waaw yow Malick doo indi feret bi rek dañuy jaay. yónnee waat na sa vidéo yi fii. maa ngi dégg waa. portal ma sama waaw kay. wuy ma uta yoroo protège mi. sama ñaari téléphone yi. portal ma si moom la ma kii di indi. xaaral ma une téléphone nga xool ba xam lépp mbet ma nga ne. mbay yi muy jaay nii mbay yi muy jaay nii problème yi ngay wax yëpp ci am mbay moo jaay maam mu ndaw téléphone bu mel nii pour mu jox ko Fatou ba tey woowu ko ne ko problème bii sama doom ji téléphone yi muy jaay téléphone bu ma yor moo ma koy jaay téléphone du am problème écoute du am problème bu dara. waaw waaye yow dangaa wàcc sa ànd boo dem danga fay fekk borom moo tax nga sonn boobu ba tey. ah yow kii nekk dañuy. ndax yow yàlla ma àtte ak yow. damay dem Sall Ba léegi su ma ñëw andi la protéger rafet. indi ma ñaari porté pour sama ñaari téléphone yi. yaa ngi dégg yàlla ma àtte ak yow gis nga boo wàccee sa ànd boo dem danga fay fekk borom. ndax nag mënumaa toog fii man ak yow yàlla ñu àtte ñu ngay bëriyee di fecc di kii ma ne la bàyyi indi li nga yor ma teg ci boole la ak mbay jox la benn 14 pro wala 15 pro. téléphone nga jeexal sama xaalis yëpp téléphone bii moo jeexal sama xaalis yëpp. ah recyclage la. te ñaari téléphone laa ko jox 100 000 francs. kon waaye ñu la jox baaxul. saa yu global la da ngaa jël tegal en mai waaye ya. ba pare du leer su ma sina bee day fulu su ma sina bee day fulu keroog dama doon maquillage laa la wax de xoolal nit ñi gisuñu ma nit ñi di ma mbalee di ñaan naa sama maquillage naka téléphone bi moom moo fulu ba leerul. ah woo ko nii. nee na ma ngi ñëw boo ko wee danaa la maa ngi nii di ñëw. waaye téléphone bi si laa yoree sama doom yore si laay lekk su ma feebaree maay faj sama bopp yaay duma faj bàyyi duma faj lii si lañ may woo live waaye ngay live fa nit ki lu muy xoolal boobu ba tey maa ngi war a dem live fi ëpp na juróomi nit waaye téléphone bu leer nan nga lan laay mën a demee te lii su ma live fa dama am xaas amul li ma la mu jooy. dinaa jooy kay maa ngi koy jaar léegi. sama yaay ñi léegi sama yaay ñi nii di ma woon nii léegi di ma laaj xaalis léegi li bu baax nan laay amee xaalis ah lii laay teddee nag mu lën nag fulu ñuul kukku xoola maa ngi mel ni bukki nii léegi doo dégg. ah wéeb lay fay. su ma woowee kooku sax dafa naa ma dégguma la xoola maman dégg su duggoon may la dafa na koy karaa dégguma na de man dama koy dégg waaye du ma dégg yàlla moo mën a àtte. man nee naa ko man waxkat laa man ni ma yàlla bindee mënu ma si dara daa faible. mënu ma dara si la si gis parce que boo defee raccroché nga def nii. voilà gis nga boo defee raccroché gis kon fenn ma de alors boobu. bu su see maa ngi ñëw léegi ñu seere la. noo may gérer yow tamit maa dooma gérer lu ëpp la tamit non sama baay nga. sama baay nga wax la Saliou ma ñëw ñu seere la. toogal Saliou ñëw nga xool ba xam li may jox ko xam xoolal
nee naa ko man waxkat laa. nee na boo ñëw indaale ma ñaari protège. nee naa ko man waxkat laa waaye livraison yi baa doo yàgg. nee naa ko man waxkat laa de. rafet na bu sama bagage yi ñëwee rek naa shooting Samira moom mooy shooting ak bébé. teewul laa jox nga def ko simple quoi nga def ko simple. bii lan la cuddi bi. lu muy jar yow. sama yaay laa ko bëgg a jël cuddi lu muy jar. li nga jënd sa yaay. numéro bi laa def ci simple. numéro personnel. ñaata nga koy jaay la koy jox. kon 15 bi baa ma jox ko seeg bi parce que man déjà man mënuma tee ñaari téléphone xanaa xamoon dama koy sànni. cuddi bi. foo ñibbi yëpp. 15 heures nii léegi ngoon nañu wax. waaw ñu ngi fi nag ñu ngi génnoon tey tey foo ñibbi. bu ñibbi waaye bon kaa. Maman ma jox na ko foo ñibbi. abay. Yacine. ça va yaa ngi si jàmm. 10 minutes yooyu rek fekk pare day wax téléphone nii dafay live. D'accord naka bi laa doon laaj. man Yacine bi moom damaa jóg. allo. damaa jóg. allo. téléphone yu baax lay jaay Saliou Colobane. allo waaw man Zahra la. xaaral wala bi ngay jël am na woon photo. Mbaye jaayal ma sama. allo. 15 bi. waaw mais raxasaguñu ko de xaaral. ku bëgg iPhone 15 ma jaay la damaa yor ñaari 15. Xadi Diallo ndeysaan ak ko gore. ku bëgg iPhone 15 benn iPhone 15 bu bees tàkk. ndeysaan ak ko gore. ku bëgg iPhone 15 bi ñaari iPhone 15 laa yor doyoo ma ko dara benn bi ku bëgg ma jaay ko xale yaa ngi naan je prends Mbaye ña iPhone 15 lu muy jar. bii nii nga ci am benn nii de waaw. xaw ma lu muy jar de. ma dégg. dee ma waaw valide ko. ñaan ko jaay moom. 250 dama xam prix iPhone 15 waaw. waaw. bii 256 giga la. ah. yow wér nga iPhone 15 laa wax. deuxième mais lii di téléphone bu bees maa ko jëndee. déedéet bul wax deuxième mais sax dindiw ko. yee Babacar borom Italie waaye Babacar yow. waaw ma. kañ nga ñëw. da nga demoon Italie kan. yaa barki dem. ndeysaan ani waa Semestai fa beene. borom Touba ni Babacar. yow Mbaye kaa dee ma yow lu muy jar. ay doo bi nu mu tojee rek mooy problème bi. lii du fee sax. yaa ma bëgg naa. barki yàlla ndoxuma la. yaa ma bëgg boo bëggee woon déglu Mbaye prix bi ma jox. ah. allo. ma jox la 16. nam nga ma. nee na ma la lay présenté man sama mat ma. nam nga ma nii. kaay taxaw ko. waaw ka temps yi gis nga li ah. waaw dama taxawal nii. gis naa nga dugal ay portail yi la. moom laa doon defar de pare na. waaye kii la jaay portable moom. dama koy may. Xadi Njaay la inshallah. Xadi Diallo laay Xadi Diallo. dama waaw. daa bëggoon naa ko. Xadi Diallo sama xarit la. dégg nga lool. naa jot di ko way. waa xaaral kii waxaa ma jox ko sama. Xadi Diallo dafa baax. taalibe Sëriñ Saaliw la mu baax gën borom géej a waay Xadi Diallo. yal na ko yàlla defal jàmm Xadi Diallo moom sama waay la Xadi Diallo. waa xaaral ma jox la sama. dafa baax moom laay si ne ba dugg ko sama compte TikTok. Xadi Diallo dafa baax. allo. oui so. ça va maa ngi nii maa ngi si laaj bi xaaral ma
bi ba tëgg téléphone doo ñëw ma jaay téléphone bi dama ko jëndee Chine te man mënu maa téye ñaari téléphone bii sama oto laa ko dugaloon fàtte ko. Khady Diallo. ay xam nga ma jaay sama iPhone 15 bi amul plus amagul dara dugaluguma ci dara. prix bu nooyee nooy ndax man soxloo ma ñaari téléphone man mënu ma téye ñaari téléphone. ñaata nga fay. mënu maa jaay téléphone. ñaata nga fay. lu nooy noonu waxal. Khady Diallo yal na la yàlla defal jàmm ak salaam Khady Diallo. waxal loo gis rek. ah. te Khady Diallo lañ la déedéet man dama doon ko jaayee 700000 de. dama doon ko jaayee 700000 prix bu nooy laa leen ko jaayee. Cheikh Ibra Babacar neen bëgg na téléphone bi waxal ak moom. nee na maa téléphone ma ne ko Cheikh dama mun sama sëriñ la de. fii bi kase. waaw. amul bii amul maman moo ko sol lii maman. ah lii jeex na ñëw na ba jeex. numéro bi 78 665 du bëgg a rëdd. 570 000. Mbaye nee na naa leen ko jaayee 570 000. ku bëgg 570 000 ma jaay leen ko iPhone 15 256 giga bu bees tàq télé. sim physique. sim physique. waaw du sim quoi sim physique la. ah du eSIM. eSIM ak sim physique la la. waaw. léegi woote leen si numéro Cheikh Ibra 78 617 ah Babacar kaay nag ma wax la nag li ma naqari nag Babacar jaay leen ma añ bu baax parce que man chaque jour foofu laay jëndee ci yéen du dëgg ah Nogoy déglu ma li may wax Babacar dañ ma jaay añ yu baax Babacar Sarsara ñaata weer a ngi nii léegi mu man at Nogoy cu boobu ba tey at mën naa at sax ndax sama plat bu ndaw la woon ba heure bii chaque jour si yow laay jëndee añ defal leen ma añ démb añ bi ngeen ma jaay neexuma ndax tuuti jën tuuti légume tuuti c'est pas normal nañ waxante dëgg man war leen maa xaar sax ba mu jeex ndax chaque jour fa laay jëndee añ yaa ngi may dégg yéen balaa chaque jour yéen lundi ba samedi parce que kañ lañ toogoon ceeb bu weex samedi damaa sax parfois damay am gan nañ waxante dëgg Babacar nañ waxante dëgg gis na ni chaque fois damay ñëw foofu tëb ñii ñëpp ñëw di fa jënd jee du dëgg kon war ngeen xool seen client na mooy Nogoy Kara cuwam bi sax gën koo toog ah Nogoy kaasas tay droit dox nga gëj a togg ci ya bu subaa ma toggal la ci yàpp xar sax laa togg si. añoo laa bëgg bu ma ko togg nag ba pare du doogul jël. añoo laa bëgg subaa naa togg ci yàpp xar añoo laa Mami Ndiaye. Babacar yow cuy neex yaa koy jaay Babacar nañ nga wax tatee kuy jaay cuy yaa xam daa ko jaay cuy Babacar Babacar loo bëgg a dégg maman mooy jaay ci démb nekkuloo ko li waaye Babacar mais toppatool moo ko rek yow. waaw ceeb bu yeex. lan moo am te bu tey subaa tey lan moo am. dafa nu yaa sa ginaar defal la yaa sa ginaar. waaw suba Cheikh Ibra lan nga bëgg suba dinaa commandé benn xar bu ndaw nga toog ko cuub. yaa sa ginaar wala maafa bugguma maafe yaa sa ginaar laa bëgg bugguma maafe léegi suba naa la commandé cuub añu. añoo naa la mënuñoo lekk say yaasa lekk suba ci mënta ne mënuñoo lekk yu lekk li jaay maafe ma dem jënd sama jaaju maafe bugguma maafe suur naa de jaaju maafe suur naa jaaju maafe jaay ma kon yaasa ab part jaay ma yaasa ab part jaay leen maafe nga mayal ma na koy benn yaasa ginaar dégg lool Babacar loo bëgg a dégg ceeb bi neex yaa koy jaay su yi neex yaa koy jaay dama daay neex yaa koy jaay côtelette neex yaa koy jaay xoolal ak fataaya ak côtelette Babacar kay jaay jaaju maafe bu bëri soos Babacar bu jaay la cu rek cu Babacar Sarsara maafe laa bu jaay la cu wala mu jaay la maafe wala mu jaay la yaasa léegi mu ne ay Babacar kon bu ñu war a may kii dana ko kon maafe yow Allahu akbar ma jàmm mu ne ma salaamaaleykum Babacar yow laa gën a jéppi xale yi nee na ñoom yaasa lañ bëgg ma defal leen yaasa nga jaay ma man benn para maafe bul ma nuyu kaay ah nee na su may dem waale moo may jox li ma sol de nee na bu may dem waale moo may jox ci sama xarit la mooy jaay yére parce que
mënuma xam li may wax Nogoy yi bari nga wax trop. musuma gis lii yow jox ma daal bu argentin bi wanewu ma ko woon. yow livraison yi nga woote ñu ne lan lañ wax. sotti ko. ñett rek ci génn Fall moom la yóbbu. sotti ko laa wax sotti ko. aw ma jot dajale ay livraison muy jale. waaw greffage bi kan moo ko nga indil ma ko. nga kan moo ko nga may ma ko greffage bi moom ma teel na la greffage bi. waaye yow Nogoy nii nga nar a jàpp sa àddina yow. kan moo ko ma indil ma ko ma jaay ma ko. mu jaay ma ko. jaay ma laa la wax. influenceur la maman influenceur la. influenceur nga ba ci la. damay jënd waaye danga may influenceur la. influenceur kan mooy gën influenceur ngay jëndul bari ah gisoo ko fenn fan la am. géwél yi bëree ñu way fii te nekkuñu ay gërëm dëkk bee toj géwél yi bëree ñu way te nekkuñu géwél. waaw waxal ak moom. ma ne déedéet indi. publicité la bëgg. ah pour man sëriñ la. pour man sëriñ la indi ko. pour man sëriñ la sax. waxal ak moom nee na publicité la bëgg waxal ak moom. waaw moom dafa ci laa May waxal ak moom. waaw ok. bëgg waxi sëriñ boo nee sëriñ rek moo koy furu faraam bi dem. mën nga sutu waay. yow da ngaa ñëw boo jël yow. ah da nga dégg moom lay jaay. ci jaay greffage laa lay wax. comme maam Bass bi. ci jaay ci nekk fii dina maam Bass dina fa moo koy jaay. greffage maam Bass soloon moom laa bëgg. greffage maam Bass sol greffage bu ku ko jaay maam Bass na ma ko wax boobu laa bëgg. dafa rafet ma nga jox si na koy kala ak maman. xale yi dañu leen tax. nee na xam nga jàllal numéro bi la pour waawaat ko loolu sama dil la du sa dil. ah sa dil la bu ñëwee nga wax ko kon ma noppi ko wax ko bu ñëwee kon du ma si boole de kon wax ko kon waxal. ñii ngay laaj lan mooy fekk doo ma laaj man. ma laaj la nga nag sa dil la sa dil bu ñëwee nga wax ko kon maman sa dil bu ñëwee nga wax ko. daal ba bàyyi ñes bi woote fekk kii ne la fekk maa looy ñaate nga ne xamoo bu ñëwee nga wax sa dil ma noppi. zéro fekk nga zéro sa fekk kon sa fekk bu ñëwee zéro ko. maman jabaru Wally Seck ku mun a muñe ñu noonu. ku mun a muñe ñu noonu soxna ay dara. soxna ay dara lu ko neex la kii di def si jëkkër ji def si réew mi. kott da waykat boobu noonu nit ñi di wax naan dañuy génn ñu de da koo bëgg te yàlla rek a tax. soxna ay dara di muñ. maman jabaru Wally Seck moo dàqal sëy moo dàq muñ xam nga koy jëkkëram surtout yonent bi booy moom mooy maamam xam nga kan mooy papam soxna ay dara yi ñu tëgg xaadal ñoonu ay surtout yonent bi lañ c'est vrai li may wax ni béboo nga tax nga déglu ko de allo ndax li may wax ni daf maa ñor allo ça va soxna ay dara jàmbaare gi noonu sëykata ñu noonu soxna ay dara xam nga fu mu dëkk ginnaaw raay la dëkk Pikine seen waa kër dañu tëgg ay tabala papaam nit ñi dañ koy wiiw ah yow la nit ñi lañ koy def papaam mu leen di ñaanal te fi rek di def sëykat a ñu noonu jàmbaara ñu noonu soxna ay dara ndax gi sëy dinaa moo xam ne sëykat la heure bu ko neex na waaye sëy dugg si kër gi te du soxna ay dara doo dégg mën a muuk day toog di buntu sëy rek moo tax Wally Seck xale yi nëbbu si moom nëbbu si kenn soxna ay dara la nopp parce que kooku jàmbaar la sëykat la muñkat la maman soxna ay dara ko mun a muñe ñu noonu ku dàq sëy lu soxna ay dara gisuma ko mbaaw soxna ay dara dafa mun a muñ waaye maman wax sa soxna ay dara wax sa baax mën a wàññiwul dara bu rouge mu ngi ne la. dafa mun a muñ jàmbaar la man benn paire rek laa téye. waaw non bii fee la ñu jàmbaar la
bi am na. nit ñi naan kii am na excel marché bi. am na excellent waaw. ma ne ko nit ñi di wax. ñaara. maanaam. waaw envoyé naa la ko 50 waaw. jàmbaar a ngi noonu sëykat may na ma xaalis soxna ay dara may na ma xaalis wala du moom Wally Seck boo demee këram Wally Seck loxo bu mu ko la añ bu muy añee réer bu muy reeree soxna ay dara koy togg maman Wally Seck loxo bu muy añ bu muy añee lu ndox bu muy naan jël ko jox ko soxna ay dara moom moo koy toggal yàqal ko ah may ko ndox mu naan ñaanal ko. maman da nga tegoon tuuti marron li ngay wax soxna ay dara sëykat a ngi noonu jàmbaar a ngi noonu. Nogay yow li nga wax. maman damaa toog. may ma rek ak sa diggante ak yàlla suñu borom ñaari malaaka ñoo taxaw fii tiim bu fen bi da daal li ngay wax nii. daa mel ni bu fen bi laa jël nii de. waaw bu fen bee taxaw de. moo taxaw daal yow li ngay wax yaa ko fekkee. yaa ko fekkee. déet dama leen laaj ne ma waaw wala déet rek ndax yaa ko fekkee. maman wan ko. ay xale may seetaan waaw. sama doom boobu la c'est bon. génnoon na la. d'accord maman soxna Aïdara dafa nekk jàmbaar waay nañ ko wax ta dee soxna Aïdara jéeg bu mën a muñe ngi noonu jéeg bu mën a muñe ngi noonu ku mën a sëy waxtaan dañ koy siyaare xaadar yi nekk Pikine tali bu mag bi papaam la duna sëy lañ ko barki sëy dinaa moo xam ne soxna Aïdara jàmbaar la barki sëy Tuubaa jàmbaar la moo tax xoolal moo tax Wally Seck na ko yow Aïdara Karara yow laa bëgg yaay awa yaay ñaare loolu la ko Wally Seck wax. allo. ma ne ko Aïdara Karara yow laa nopp yow laa bëgg yaa may jural sama njaboot. ñaata doom lay am sax. 10 000. mu bëgg ko di sëy na yàlla rek a tax. oui. noonu tax xale yi rang si Wally Seck seen rang yi dindi leen ko waaye noobu leen. soxna Aïdara la nopp. man damaa xool soxna ay nu mu nekkee jàmbaaram rek ma fàtte koo wax. allo. nekk fi chez vous. ça va. bi lay nekk benn pat bi laa téye. benn pat bi laa téye woon moom ngeen jël télé. noo koy jugal. nekk sac. fi daal nekk toog daal la ñu de wala. waaw. bu beige. waaye defal si ma sami capté. 10 000 lay jar daal bi 10 000 lay jar. génn na dina. oh sumukat bi dee na waay ak a mun sumb sumukat bi la non ndeysaan du Sadio deewagul de des na si kanam tuuti oh sumukat bi dee na waay c'est vrai xam nga sumukat bi nekkul Pikine te du sumb doon ànd ñoom ñàng ko ndeysaan dee na waay rakku njole bee ko dugal oh catalee ne jàpp cat waaw parce que am na la xale yi dañ leen di wër bëgg leen léegi xale yi dañuy xëccante di liggéey seeni pare dee na ñu tudd. ma xool. ah non ñu tudd sumbukat bi. xoolal sumbukat bi xàmmee ngoo ngeen ko oh ndeysaan ku mun fecc ngi nii yaa na ko yàlla yërëm fecc mi ngi nii oh yaa na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana waay xoolal waaw. bi jeex na daal
Ça va, yaa ngi si jàmm. Ndeysaan yaa ngi si jàmm. Ça va. Non, yaa ngi si jàmm. Ça va. Bilaay maa ngi yaa ngi si jàmm. Ça va. Kaay toog. Kaay toog yaa doo ñëw toog. Kaay toog toogal. Waaw merci dégg nga kontaan nañ dégg nga. Mbay boo gisee ay ne dér dugg. Bàyyi dara. Campena jàppul leen ma wax bu rëy nga wax. bu ko seetaan danaa fan lañ la jàppoon te yóbbu ma ko. xale kap dee leen xool li ngeen di dagg xale kap bi kat yi jàppoon na ma ngeen def ko dugal ko nii sama maam su ko gisee dama fan lañ la jàppoon yóbbu ma ko ay xale kap bi kat yi waaye man te mun naa wax de damay wax ba wax lu ëpp man tamit fan lañ ma jàpp musuma tëdd kaso fan lañ ma jàppee yoo xam si ku mun a fekk kay wax naa lu ëpp ko lu ëpp wax naa ko. musuñu ma jàpp. Mama ay laay. Waaw. Ci kanam rek. Boo taxawee ci kanam rek ay digital musuñu ma jàpp. kan nag waaw. ma jàpp. waaye kii du sa faj bi takk na la kañ la takk yàgg ngeen yéen ñaar de mu lay doog a takk ñaata la may. génn bi yàgg bii day dem ba def xonkortol xol génn bi yàgg day dem ba def xonkortol xol mais ndax xale bi da nee takk nañ ko daal. allo. xale bi takk na la wala takk la wala war a takk wala nga bàyyi ko génn yu génn naa génn nañ bàyyi ñu ngi génn wala génn ko bandi la. Mama bi yàlla waaw. Allo. Ma ne foofu la. Waaw. Waaw mi ngi laaj. Waaw. bu bëggee nag du wax ne lii la bu mu ne maman bëggee la soxla yow yaa assistante bi yaa ngi wax doo lii mu ne maman bëggee laa soxla loo koy loolu. xaaral ma wax ba pare dogal. déedéet dama wax ne maman bëggee nga soxla su may nga bëgg kii moom lay wuyu neel lii laa bëgg waaye looy doyee maman bëggee
nañu ma xam ne dëgg boo waxee ñu ne na koy karaa lii. Cheikh Ibra jox ma baa yooyu. maman Birgué day liggéey waxul. Cheikh Ibra wuy téléphone. Cheikh Ibra da ngay nekk bëggum jëm mun na départ. Zahra jox ma baa boobu Cheikh Ibra tee. ni da ngay wax ay wax bu am ful la nit ñi mun la dégg voilà. ak kii yàlla. da lay tëggal li nga naan kii ko lii ko envoyé ko sax. waaw. bàyyi nag ma. bàyyi nag dama gis naa ci yu am tipp tipp yi. amee moo ngi kër ga. yu am tipp tipp yi ñaaw na. original baax waxuma yi ngeen di sol muy ngeen nga am sa baawu fendi la fendi. xoolal original baax xam nga bii dafa am boo xamante ne boo ci dugalee sa wee sax mu ne tereet mu teretoo. fendi la fendi. chéri xoolal waxuma baa yi nga xamante ne boo soo ko solee rek mu ne tereet de gis nga bii bu fatt bi la original dama ko commandé mooy yi nga xam boo ko lonkee sax mu ne tereet bokkul ak boobu. xool leen bu baax gis ngeen texture bi gis ngeen xool leen bu baax lu la neex buux am na baa yoo xamante ne boo koy sol soo ko solee su sa wee lonkooy sax mu ne tereet. Khoudia business fashion sama xarit bi ci loo ne yooyu ani bi am na selit Zahra kii chéri Sèvres baa bi ñaa nga la jaay est-ce que doo dem tëddi nga nelaw nag dama nga tëdd te nelaw nag baa bi nga def ensemble robe wala nga def robe costume ah ñun ba 6 heures du matin lañ def dëpp loolu man waale ba ma yomba yow yaa bay data xoolal ndata nu mu mel. ma yomba yaa bay data ndata xool ko nu mu mel man ko bàyyee la jonga ma xoolal. ma yomba xoolal nata mbel boo yëgoon doo ko bàyyi ay mari yombay xoolal nata mbel xoolal nga bàyyi ko mu jonga ma mu gën a mën a nekk concentré wu di liggéey xoolal nata mi nga bàyyi waaye kaa xoolal ma bàyyi nekk fii ma yomba yaa bàyyi ndata doo toog ko defati xoolal na ndata mbel tubay bu mu solu baa bu mu sol mu tegu sëy bu metti baaxul na koy karaa del wax lu waxul nag yow xam nga dangaa ëppal ay bañ ngay bañ a gis non maandu laa la wax li ma wax nii waxu déedéet waxoo waxu maandu bàyyi dugg si lu sa yoon nekkul sama ma koo bëgg maman nate dama ko bëgg ah